asalaamaaleykum Hadj Abdallah. aleykum salaam Ousmane mon ami mon frère. maa ngi lay bëggee lu bëri waay. maa ngi lay bëggee man it lu bëree bëri. ah Hadj Abdallah. waaw mu sell mi génnati na démb de. sa turandoo. waaw ma ne ko génnati na de. cey sa turandoo moo yéeme. kenn du moom. non Ousmane est-ce que xam nga sa turandoo c'est lui qui a révolutionné la scène politique sénégalaise. est-ce que xam nga sa turandoo. c'est le guide de la révolution sénégalaise. est-ce que xam nga sa turandoo. c'est la nouvelle coqueluche de la scène politique sénégalaise. est-ce que xam nga sa turandoo. c'est le politicien le plus populaire de l'histoire de la scène politique sénégalaise. dëgg la. est-ce que xam nga sa turandoo. c'est le politicien le plus aimé de l'histoire de la scène politique sénégalaise. dépassé na Sénégal léegi mu ngi Afrique. waaw. africain sax dañ koy jël comme référence léegi. mais boo demee Cameroun. créé nañ Pastef. Mauritanie. am na parti boo xam ne tamit dañuy référé wu ci Pastef. tuddee ko noonu. boo demee dans la sous-région ñëpp dañuy béggee Ousmane Sonko. Ousmane Sonko c'est une fierté nationale. Ousmane Sonko ñi ko bañ dama leen a yërëm. Ousmane sa turandoo ñi ko bañ. non j'ai pitié de. léegi pour dugg ci sujet bi démb dafa ubbee lu am solo. dafa ne sinistré yi fële Bakel état bi débloqué na 8 milliards. pour sinistré yi mais man li ma jaaxal Hadj Abdallah mooy par exemple opposition da nga koy gis fii en France par exemple des fois opposition bi gouvernement bi dina teg benn ak opposition bi félicité ko. lu tax Sénégal par exemple dama wax tey lu toll ni 8 milliards nga génnee ko pour ay sinistrés ah lu tax par exemple gars yi doo si gis kenn ku génn rafetlu ne acte bi gouvernement bi posé par exemple Bakel ñu ngi koy rafetlu lu tax loolu mënu am Sénégal en fait. waaw parce que xam nga ñoom ni ñuy opposé woo dañuy opposé woo par la haine. alors qu'on ne s'oppose pas par la haine. mais par des idées des arguments. mais ñoom ils ont une haine viscérale envers ce turandoo Ousmane Sonko. loolu moo tax seen opposition dafay salté parce que nit ki en personne la ñu bañ jëmm ji. mais xam nga tey dafa am loo xamante ni intérêt général la war a nekk moo ñu war a boole ñun ñëpp. mooy su fekkoon ne dafa am benn épidémie bu am Sénégal comme corona bi. xam nga Ousmane Sonko digganteem ak Macky Sall lu mu doon naqari yëpp temps yi corona bi. Ousmane Sonko ñëwoon na waxtaan ak Macky Sall ba joxe fa idée bu nice ne xaalis bi nga xam ne moom lañ siy def nañ fexe ba dugal ko fu leer buñ ko luubal te finalement il a raison lam doon ragal loolu moo mujj am dañoo séddoo xaalis ba 1000 milliards yi su fekkoon ne tey dañoo jékki-jékki rek am benn dëkk boo xam ne daf ñoo bett di ñu bombarder attaqué ñu déclaré ñu la guerre boobu opposition bi dañoo war a ñëw booloo ak pouvoir bi ñu nekk benn parce que intérêt général la il s'agit de défendre la patrie ak intégrité territoriale su fekkee inondation dafa am ay catastrophe naturelle mais opposition bi dañoo war a jël seen querelle de borne fontaine yi tegee ko fële ak affaire de personne daal di ànd ak nguur gi ñu xam ne li ñu boole mooy l'intérêt général mooy le pays nga xam ne mooy Sénégal nga xam ne kenn mënuñ kaa séddoo benn la dañ koy bokk parce que ku si ne mënoon nga xool au contraire la aussi dolli par exemple ne góor bi def na 8 milliards man peut-être comme ni Barth ñu waxoon def na Touba man am naa lii ma yóbbu kële ne am naa lii ma yóbbu loolu day gën a yokk seen dayoo quoi mais munoo quand même lu toll ni 8 milliards gouvernement génnee ko pour sinistré yi ngay ko ne critique léegi aussi Ousmane Sonko démb si biir waxam wax na wax yu am importance ba ne léegi dafa woote kii ni mu tuddati Dakar Arena mais Hadj Abdallah Ousmane Sonko nitu risque la de parce que quand même si 3 jours nga woot Youssou Ndour def na Dakar Arena 1 mois la ko publicité ba pare def ay bus def ay dayo yu kenn xamul maye ay ticket lu ne def na ko yow tey nga ñëw en 3 jours ah nga ni yow da ngay woote Dakar Arena sama turandoo nag bëri na tool mais xam nga yàlla dafa wax ci alxuraan mu ne tilka hududullahi fala taqrabuha mu ne fii frontière yu yàlla yi bu leen fa jege ne vous approchez pas maanaam xam nga yàlla lim ñu bind
moom ñu terewul am na loo xam ne nee na moo ko moomal boppam moo tax mu ne tilka hududullahi fala taqrabuha fii nag moom sama frontière la bu leen fi jege mais Ousmane Sonko mobilisation Ousmane Sonko Sénégal Sénégalam la su ñuy wax réseaux sociaux yi Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko heure bu bëggee mobiliser su fekkee dafa spontané sax il mobilise dafay mobiliser xam nga loolu lu tax mu def ko am na sama benn grand bu dëkk Paris sax de passage moo koy nuyuwaale ñu koy wax grand Malal Sare nekk grand bu baax boo xam daf ñuy bàyyi xel toujours mu ngi ma envoyé message sax naan ma sa boy bi quoi yow lay wax sama boy bi ma ne ko kooku sama grand la de xam nga nee na tu poses de très bonnes questions quoi ma nuyuwaale ko nuyu waa Paris yëpp quoi waaw ñu ngi koy ziar léegi Malal yow li nga wax moom la ma wax daf ma envoyé message ne ma mais sa waay moom affaire bi jàmp na de mën na ko woon a jàpp ay 2 semaines avant wala 1 mois sax gars yi mën ko préparer ma ne ko grand mu ne ma naam ma ne ko xam nga dafa am benn opposition en miniature bu nekk fii di lappi am ci lu gàtt lu xees lu dëkk cité kër góor gi dend ak kër président Ousmane Sonko ne day diir mbagg Ousmane Sonko te xam nga nee naa la Angleterre ak pomme de terre du benn ba pare pomme ak new du benn li tax waa Pastef jàpp date bu gàtt bii nii mu nekk espace 3 jours ci arena boo xamante ni 15000 places la dañoo bëgg a wan nit ñi ne leen duñ seen morom loolu rek lañ si jublu mais mënoon nañ ko jàpp 2 semaines avant 1 mois avant pour ñu gën a préparer mais dañ leen bëgg a wan ne fa ñu nekkoon ba léegi ña nga fa te samedi le 19 incha allah dinañ xam ne lépp dëgg la dinañ xam ne pomme du moromu new waa léegi ñi fi doon yuuxu ay cagnotte kenn moomu ko léegi Ousmane Sonko cagnotte bi en même pas 24 heures mi ngi woon si 14 millions xaw ma guma ñii wax ne dépassé parce que yow yaa ma yëgal sax 14 millions voilà sànq xool naa ko muy tolloon ci 15 millions moins de 24 heures 15 millions 15 millions ouais, macha allah loolu kan moo ko mas a am Sénégal ban politicien moo am envergure boobu noonu ci Sénégal ak ban personne influente wala ban personnalité ci Sénégal yow bi nga xamee Sénégal ba léegi Ousmane ci domaine yëpp ci secteur yëpp les personnalités les plus influentes kan nga ci mas a xalif yi ñoo ko daan def ay xalif mu rëy Tidiane ay mais à 24 heures mais Ousmane waa ji jamais vu waa ji nañ ko nangul li ko yàlla may xam nga yow booy bi ngay tudd nii sànq kooku dañ koy may promotion quoi parce que yow kooku boo tuddee Ousmane Sonko tudd ko dafa mel ni nga tudd Mbadaxun non mais ak Paris non mais xam naa nag bu gisee cagnotte bi moom dina ne nekkate cagnotte am na ku ko moom cagnotte kenn moomu kenn moomu waaye arena bu Dakar kenn moomu waaw kenn moomu waaw mais léegi en parlant de ça mais Bougane léegi moom bu Ousmane Sonko ne damay wax 15 heures mu ne 16 heures damay wax léegi Ousmane Sonko dem na fi fële Grand Théâtre mu ne day dem Grand Théâtre jékki-jékki mu buyoo Tamxarit ne mënul def mais dina ko reporter deful mais moom bi yoon xanaa bu Ousmane Sonko defee Dakar Arena samedi bi stop moom dina woote. man waa ji léegi dof laa ko jàppee quoi xam nga moom léegi c'est le clown de la scène politique sénégalaise. moom léegi clown la quoi. yaa ngi fàttaliku Madické Niang. Madické Niang la am 2019 Madické Niang. léegi nag dañoo am beneen Madické Niang bu bees nag quoi. xam nga waa ji dafa yabaati quoi. bala ñoo dee muy dem di jënd ay vues quoi. gis nga vues mi dem. si gis naa xam nga vues dafa war a correspondre ak. j'aime yi ak j'aime yeeg partage ak commentaire mais moom nee na dafay dirante mbagg ak kilifa gu mag gi quoi le guide de la révolution sénégalaise Seydina Ousmane Sonko mu sànni gisu si benn njëriñ bu fekkoon def si gis benn da koy def sax gis ni que nit ñi ngi koy bëgg ñi ngi koy lii mais plus mu koy def plus day gën a ridicule après mu continuer loolu tam c'est il devient de plus en plus ridicule il se ridiculise il se tire une balle dans la tête moom koy yàgg na xam nga moom mooy li nga wax rek comme moom nee na day toppandoor kilifa gu tedd gi Seydina Ousmane Sonko lu mu def mu ne da koy def xam nga il fait de la comédie politique mais ce qu'il doit faire mooy su kilifa gu tedd gi Seydina Ousmane Sonko ootee Dakar Arena mais moom nee na ponkal la kilifa la
waaw mais na oote stade Abdoulaye Wade. mais il reste toujours l'histoire parce que fàtte nga élection yi dafa noonu day xaar deuxième tour te ñëpp xam nañ bu ñu demoon deuxième tour Amadou Ba la doon dem. waaw de un de deux après Ousmane Sonko ne grand théâtre mu ne grand théâtre demul est-ce que comprendre nga élection am pour une fois mu war a mun a bokk demal boppam mu dem ci coalition ba pare dem jël dem 11e place. il paraît-il que dafa ne paraît-il que de d'après les dafa ne naa mujjee parce que wóolu naa. ni que ñoom cadre yi quoi ñoom ñëpp nañu jël nañ nekk ba 10 6 ñoom moom mu dem 11e place mais donc moom je trouve qu'il rate toujours le train quoi comme on dit. gis nga nit da ngay xam sa bopp. li olof di wax naan cuuj dafay xam lekkam. waaw. gis nga dafa am benn histoire ma la bëgg a nettali ci alxuraan. yàlla dafay nettali foofu yonentu yàlla Souleymane histoire am ak la reine de Saba mooy Balxiis. histoire bu gudd la mais dama ci résumé tuuti rek pour jàngale. wane ne nit ku la ëpp doole da ngay nangu ne moo la ëpp doole nga teel a jébbalu. Balxiis dafa yoroon pouvoir am Souleymane yore pouvoir am. Souleymane moo ëpp doole. waa léegi moom waxoon la ne la wali Souleymane riixa. aashifatan tajri bi amri ilal ardi lati barakna fiiha xam nga Souleymane kon borom doole la. koo xam ne yow dafa yilifoon jinne yi. yilif ay nit ak ay njanaaw maanaam volaille yi ak ay rab yu bëri ba bu daan génn sax moom voyage am rek ngelaw li moo ko daan yóbbu comme par exemple bu jógee ko Dakar di dem Kaolack mën na ko daw ci 1 minute kon xam nga kooku moo ëpp doole Balxiis bi nekk fële Yémen la reine de Saba mais bi mu yëgee ne dafa am beneen buur boo xam ne jigéen la buy diranteeg moom mbagg ba pare jaamuwul yàlla waaye jant bi lay jaamu ba picc bu ñuy wax hudd mooy Moussa Njuburi naaw dem foofu ba gis ko ñëw nettali ko Souleymane bi mu bindee lettre bind ci innahu min Souleymane wa innahu bismillahi rahmani rahim dafa wax Balxiis na ko ñëwal tuub Balxiis consulté gaayam yeeg yooyu noonu mais daal histoire bi dafa gudd après tiraillement am na ci mais Balxiis bi mu demee ba xam ne Souleymane du moromam Souleymane moo ko ëpp doole. xam nga lan la wax bi ko Souleymane ooloo dafa ñëw bi mu ñëwee xam nga fan la mujjee ak Souleymane xaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Souleymane lillahi rabbil alamin inni naka man Balxiis zalamtu nafsi tooñ naa sama bakkan wa aslamtu te jébbalu naa maa Souleymane ànd ak Souleymane lillahi ñeel yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef gis nga Balxiis nu mu nangulee Souleymane ba jébbalu noonu la gars yi waree nangulee le président Ousmane Sonko le guide de la révolution ku tedd ki mais du seen morom moom mooy fal ay député di fal ay maire di fal président de la république yow Sénégal mas ngaa gis ku joxe ndigal na faral leen ma président bi ñu fal ko même sëriñ laa la wax sëriñ bu wax ne falal leen ma diw ñu fal ko loolu masul am respecté nañ leen bëgg nañ leen trop macha allah mais dañuy wane ne zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim innal fadla bi yadillah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim loolu ku ko nangu doo sonn mais yàlla may nit nga ne li yàlla may nit ki du ma ko nangu di diiranteeg moom mbagg lu mu def nga ne dama koy def par force lu mu am nga ne dinaa ko am loolu baaxul rawatina nag koo xam ne jullit nga gëm yàlla dangaa war a nangu li yàlla dogal waaw Hadj Abdallah léegi dama lay ñaan 2 minutes de contribution parce que dama la si relancé waale parce que Ousmane Sonko dama déggoon benn wax bu am importance bu mu wax te nit yi dafa mel ni relevé wuñ ko trop dafa mus ne moom nguur bi du la nga xam ni daf si accroché wu def si lii daal ne nit yi bu ñu kontaanul si seen nguur 5 ans yàggul te bu 5 ans jotee bu ñu kontaanul nan leen folli moom amul problème boobu xam ndax mos ko dégg xam nga te ni net ki ba près 1 de 2 damay dégg aussi nit yi di wax ay 12 ans de Macky Sall mun ñu ko réparer en 6 mois en 7 mois mais nit yi dañuy juum foofu Hadj Abdallah parce que du 12 ans de Macky Sall depuis 1960 ba léegi la ñu war a rectifier waaw moom la ñu war a rectifier foog ñu ci appuyer si loolu parce que Senghor daf fi nekkoon xam nga ñun fekkee wuñ ko Abdou Diouf fekkee naa peut-être man fin bi tuuti xaw ma affaire yi mu naan Abdoulaye Wade ñëw ñu fekkee Macky Sall ñëw ñu fekkee mais si ñoom ñëpp boo leen dajalee defuñu lu fëkk suñu bët
développé wuñu dëkk bi donc loolu yëpp la Pastef tey moo si ndoddam loolu yëpp si seen gannaaw la tegu moo tax nit ci bi ñuy wax naan ay 12 ans de Macky Sall c'est que Macky Sall daf si gën a yées gën si fës gën si bees quoi parce que moo mujjee mais Abdoulaye Wade il a fait du mal au pays wax te dëgg ak dañ ko bëgg nañ ko suñu maam la suñu papa la mais Abdoulaye Wade il a fait du mal moo fi njëkk ne j'ai créé des milliardaires ak xawma lan kii te ñëpp xam nañ ni du li milliardaires yi du woon liggéey jëriñu de toog muy dox la woon ay kii di leen may ak di leen kii donc foog nit ci tam ñu comprendre loolu léegi man xawma lan nga si xalaat loolu xam nga li ma la doon wax rek Ousmane gis nga dama la wax ne la ñëpp yàq nañ mais Abdoulaye Wade ak Macky ñoo gën a yàq. ñoo gën a yàq dëgg la. xam nga Idrissa Seck. dafa am benn wax bu am solo bu mu wax. mu ne Macky il a tous les défauts de Wade mais aucune de ses qualités. de ses qualités xam nga Wade. nu mu manti mel am na lu mu doon jomb am na lu mu doon rus am na lu mu doon bañ. dëgg la te Wade bi ñu yàq marto la amee woon di yàq. xam nga marto dafa tuuti. dëgg la mais Macky bi mu ñëwee bulldozer la indi moom di rajaxe caterpillar. moom la jël di rajaxe. Macky dafa désacraliser état désacraliser les institutions dévaloriser ko donc loolu moo tax pour ñu defaraat du yomb il faut que ñu muñal leen te ñii sax ay jàmbaar lañ parce que 6 mois yii nii def nañ ci loo xamante nii Macky Sall def ko sax ci 12 ans non donc Ousmane li gën a rëy li Ousmane Sonko def xoolal démb ci déclaration yi dafa réitéré ne dañuy continuer di cotiser di financer parti bi waaw mais yow ñi fi nekkoon c'est parti au pouvoir waaw ñi fi nekkoon nekk au pouvoir dañ lañ daan def dañ doon tubb ci keesu nguur gi xaalis sénégalais yi l'argent du contribuable ñu koy tuddee ay fonds politiques Abdallah suñu waxtaan bu mujj national yaa ngi boo amee kii yaa ngi koy fàttaliku ma ni la waaw opposition nan la ñuy def ak seen t-shirt yeeg seen sandwich yeeg seen car yeeg parce que léegi ils vont justifier waaw léegi nag ils vont justifier waaw parce que xam nga boo nekkee ci état da ngay am doole rawatina ak état bu Macky Sall moom da lay jaay doole day def lu ko neex parce que après chaque élection da nga war a indi bilan wax lii leen dépensé lii lañu parce que depuis bi mu nekk fii lañ ko jël da koy def mais ñeneen ñi duñ ko def ñeneen ñi ba tey si Abdoulaye Wade dama bëgg ñu taxaw un peu parce que histoire politique la quand même Abdoulaye Wade dafa am lu ma si d'accord wala parce que dans un pays normal Abdoulaye Wade am na lu ñu ko doon taggee man j'étais pas d'accord et Abdoulaye Wade dafa dégg ndigal Abdoulaye Wade dafa yëwan déjà di mayeloo moomul man du yëwan de 1 de 2 ay sëriñ diw ñaan na ko mu may loolu tam du yoon dëkk du doxee noonu moo tax Abdoulaye Wade il était bien mais si côté Sénégal parce que Sénégal moo mel noonu gis nga dañ demoon ba liggéeyu ndey xam nga lan lay tekki Sénégal benn moment sàccal may ma leen liggéey waaw bu ñu la falaan ministre dañuy tàdd seen bundu kër sa liggéeyu ndey la xawaare naan sa yaay moo liggéey te ministre kooku c'est une lourde responsabilité quoi même directeur général état lépp loo ciy gérer rek c'est une lourde responsabilité donc damay àggale ci waa Pastef ci dynamique bi ñu nekkoon ba léegi ci lañ nekk mooy ne dañuy justifier financement au parti politique. Bien sûr. Parce que Ousmane gis nga collecte kenn mënul wax ne dafa illicite parce que nit loo ñàkk-ñàkk xanaa di nga am 1000 francs 1000 francs kenn moo koy justifier léegi te mbooloo mooy doole ñëpp bu ñu cotiser 1000 francs 1 million de personnes bu ñu cotiser woon 1000 francs xam nga ñaata la 1 milliard waaw léegi kon mbooloo mooy doole léegi lan moo jaaduwul nga nekk tey yow au pouvoir di jël les moyens de l'État di ci financer yow sa propre activité politique te ñu fi jaar ñëpp loolu lañ doon def di jël auto de l'administration di ci campagne ba pare Macky Sall da daan wax directeur généraux yi ak chef d'agence am yi yëpp ne leen dem leen ngeen politigal ma ku gañewul sa gox dama lay dàq mais loolu tegu ko fenn mais Abdallah bala may fàtte ma relancer est-ce que dégg nga Sonko démb nee na waaw ministre yi dañuy joxe ku nekk 1 million je crois baytoon Fadilou Keita naan ko yow 5 millions laa la sas xaw ma mais loolu c'est du jamais vu quoi waaw xam nga parce que tey ministre Abdoulaye Wade yi dañ naan tibb Abdoulaye Wade ministre Macky Sall dañ naan tibb si kees bi waaw dañ naan tibb si kees bi di financer seen kii mais ñoom léegi ñoom ministres yi seen bopp ñooy tibb seen poche ñoom seen salaire pour jox parti bi mais Macky Sall nee naa la dafa la doon wax ne la demal nga campagnal ma demal nga politigal ma maanaam mujj gi Macky Sall administrateur civil yëpp def na leen ay politiciens parce que da ngay bëgg poste léegi moom poste bi daf koy téye mel ni moom moo ko moom Macky Sall si maanaam c'est le président
qui nomme à tous les postes civils et militaires. waaye affaire bi compétence la war a nekk. warul nekk ku bokk sa parti wala ku la war a politiqueal. parce que parti politique affaire privée la. te yow soo amee compétence nekk Sénégalais da nga war a servir sa réew. te du la chantage. mais Macky da lay chantage. Macky folli na Mimi Touré premier ministre ci ne dafa dem Grand Yoff ñu gagné ko. lu tax nit ki war a dem di la politiqueal yow pour lan lu tax mu war a dem gagné. nit ki poste bi nga koy teg da nga ko fa war a teg parce que dafa am compétence. parce que bi ñu ñëwee ñi ñu doon def ay ministres ak ay directeurs généraux. ñu ci bëri bokkuñ parti Pastef. gis nga ministère de souveraineté yi ñu ci bëri bokkuñ Pastef. dëgg la tey jii boo jël ministère de souveraineté yi benn ministère laa ci gis ne kooku Pastef la bokk mooy Yacine Fall. ministre des affaires étrangères. et de l' intégration africaine. mais tey boo jëlee ministre des forces armées Birame Diop. il n'est pas de Pastef, c'est un militaire. Ministre de l'Intérieur, Jean-Baptiste Tine. C'est un militaire, pareil, un gendarme. Hein? Nga jël ay ministre des finances, ñoom Cheikh Ba, ñoom Cheikh Diba. Hein? Abdourahmane Sarr. Mais ñooñu, ils sont pas de Pastef. Si. Te xam nga loolu, lu rëy la loolu du lu ndaw. Boo jëlee tey ministre de la justice, Ousmane Diagne, ñëpp xam nañ ko. C'est un magistrat intègre. Politicien yàgg nañ ko def loo sale boulot ba sonn mu bañ. Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Donc kon réew noonu lay war a demee moo tax rupture bi c'est acté. nit ñi nañ nangu ne rupture am na. rupture systémique am na. parti boo xamante ni dafa nekkoon opposition militants yi di cotiser. sympathisants yi di cotiser. di financer activité politique mu accéder au pouvoir continuer la même chose. mais loolu dama ne ku soxorul da nga ko war a magnifier. loolu mooy dëgg Ousmane. ma ni Hadj Abdallah. dafa am ñu fi toppoon nii y' a pas longtemps ay opposants booy seetaan télé bi ñuy wax télé Kër Dof yi ñoon man dama ne weesu nañ sa ay dof seen propagande yëpp moo doon ay bu ñu demee élection. waaw parce que marchand ambulant yi weddi na leen paysans yi weddi na leen pêcheurs yi weddi na leen booy ñu ngi jëlaat gaal bi mais boo gisee tey suñ ko wootee rek millions yi di daw léegi yow loolu est ce que weddiwul gars yi. ma ne gis nga électorat moo mënta changer. ci 6 mois loolu amul fenn du Amérique. du France. Macron mii bi muy soog a falu bees. bi mu demee première élection législative. moom moo am majorité. waxtuma la ak nag Ousmane Sonko. nit ñi dañ ko bëgg naturellement. dëgg la mbëggeel gi. dafa dépassé ay affaire de politique ak. comme Serigne comme Serigne yow Ousmane Sonko yow réew. kuñ tuumaal viol. jiiñ la terroriste. jiiñ la rebelle. jiiñ la salafiste. lu nekk yow ñu jiiñ la ko ñu gën a xër ci tarixa yi. ñan la du murid yi. waaw ñan ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko ci këru diine yi. waa Touba. këru diine yi passé kan moo gagné ci këru diine yi. Ousmane Sonko ñu jiiñ ko viol ñëpp taxaw. naan waaw léegi même bu dee dëgg la sax ñun bëgg nañ. waaw bëgg nañ waaw gis naa benn jeune. bu ne bu fekkoon ne man nee na bu fekkoon ne Ousmane Sonko. luñ koy jiñ rakkam la ko def tam nekk dëgg sax rakkam bu jigéen moom bëgg na ko xam nga nit ñi fuñ toll maanaam nit ñi ñoo sës. gis nga yàlla mooy ubbi xolu nit ñi dugal ci nit su fekkee ne da nga cee war a su fekkee yow da nga nar a ne lu yàlla dogal. su fekkee da nga ne lu yàlla dogal. man duma ci ànd. da ngay sonn. Wolof Njaay nee na. ku nangu lu yàlla dogal doo sonn sa xol di jeex. waaye ku bañ lu yàlla dogal di nga sonn di nga jaaxle. mais benn paa nee na ma temps yële mu ne ma Ousmane mu ne ma Ousmane Sonko dafa bëgg dof man ko lan mooy bëgg dof mu ne ma parce que ñi ko bëgg dañu dof ñi ko bañ dañu dof mu ne ñi ko bëgg duñu am sago si moom dañ ko bëgg ba dañu dof ñi koy bañ tam mu ne ma xoolal ay Aïssatou Diop Fall et Aliou Sow Walf fii ay Madiambal Diagne mu ne mais ñooñu seen en dépassé na dafa dépassé lépp quoi mais mu ne en contrepartie ñi ko bëgg dañ koy bëgg ba mel ni moom genre wu tarixa la yor dootul sax parti mu ne parce que dafa mel du parti tarixa la mais loolu tam dëgg la âge parce que extrémité la ñaari extrémité la quoi. c'est vrai que ñu ne dof lañ yow dofu Sonko nga man mii dofu Sonko la. man Ousmane Sonko soo koy wax loo xamante ni lu naqari la. day mel da nga jël paak di ko jam waaw dëgg la te man souffrir naa fi Ousmane gis nga Macky Sall temps yi ñuy persécuté. tëdd naa ay yoon si sama néeg bi nii di jooy. guddi billaahi. ndax am lu ma naqari ndax bañ a gis Ousmane Sonko di souffrir. dëgg la Ousmane Sonko. li mu daj ngir Sénégal jaral la ñu dàq la sa administration bi. ginnaaw bi nga defee sa concours ENA mérité ko jiite syndicat loo xam ne mosul am. impôt et domaine nga ñëw imposé ko. dëgg la mu jàll. nga ñëw teg parti mu def 10 ans te naa la jox benn secret. ci parti Ousmane Sonko bi Pastef. 10 ans la def ba pare
conquérir pouvoir bi. gis nga yonentu yàlla Moussa. dañ ko persécuté ginnaaw bi mu dóoree nit mu dee fële ca Égypte tayu ko nag quoi. parce que booy xeex ak nit mu dóor ko mu dee. tayoo ko. yaa ngi comprendre. fa wakazahu Moussa fa qada alayhi dafa dóor waa ji benn kurpeñ rek waa ji dee léegi nag ñu koy wër nag. mu jugee Égypte dem Madiana ci yonentu yàlla Shuayb. léegi bi mu ñëwee foofu dafa fekkoon doom yonentu yàlla Shuayb yi di root. mu dimbale leen après ñu ànd ñu dem pour présenter ko seen papa. daf na ñoom seen papa dafa nekk góor goo xamante ni cheikhun kabir la maanaam màgget la. bi mu egsee ci yonentu yàlla Shuayb bu xam nga lan la ko wax daf ne ko najjawta minal xawmi zalimin maanaam mucc nga ci firawna mooy xawmu zalimin mooy ñooñu tooñkat yi. te Moussa bi mu demee fukki at la fa def. après pa bi Shuayb daf ko proposé ne ko daf koy may ci ñaari doomam jigéen yooyu mu doon jàppale. kenn fekk kenn ku jigéen ki dafa wax daf ko proposé ne ko na ko jël pour mu koy sàmmal. xaram yi. juróom gi quoi dafa bëri woon ay jur. xam nga ko jigéen ki lan la wax yonent yàlla Shuayb papa. inna xayra man istajarta al qawiyu al amin maanaam ki gën ci sàmm yi dafay nekk koo xam ne dafay am kàttan te yonent yàlla Moussa dafa amoon kàttan ba pare dafay wóor nekk nit koo xamante ni ku jub la daal. léegi nag si la ko yonent yàlla Shuayb bu waxee na ko ala an te juróoni samaniya xijaj fa in atmamta ashran fa min indik mu ne ko dama bëgg nga sàmmal ma juróom-ñetti at waaye soo ko defee fukki at timit si yow lay dépendre rek su la neexee nga def tamit fukki at. léegi fukki at yooyu moom la yonentu yàlla Moussa mujj def ak yonentu yàlla Shuayb bu ginnaaw bi mu ko mayee doomam bu tudd Safura mu def fa fukki at après jógee fa dellu Égypte si la dem renverser le pouvoir de Firawna. léegi nag si la ko yàlla waxee moo frère am di Haroun ne leen izhaba ila Firawna innahu taxa fa qulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. léegi fukki at yooyu yonent yàlla Moussa defoon ba ñëw renverser pouvoiru Firawna fukki at yooyu noonu la Ousmane Sonko def ak partem ñëw renverser le pouvoir du descendant de Firawna qui s'appelle Macky Sall. waaw loolu benn secret bu ma la doon jox la rek. ma lay wax ne Ousmane Sonko. dafa nekk koo xam ne te ni mu jaddit la dafa ñëw pour yeesal. nekkul nit koo xam ne nitu kase la nii rek. dafa am lu yàlla def ci moom. gis nga fi Macky Sall jaar ak moom. kuñ fa mas a jaaral. yàqu nga. donc loolu li ma doon wax la rek. pour nga jàpp ko xam ne képp ku ko bañ. man dama lay yërëm parce que damay xam ne ki ngay bañ nii. ku yàlla sàmmal boppam la ku yàlla téyel boppam la parce que jaar-jaaram. dafa mystérieux. dafa am ay kéemtaan yu ci nekk. dëgg waa Abdallah kon léegi looy tëjee waxtaan bi man sama waxtaan ak yow li may kii mooy day gudd quoi day neex te mais day gudd moo tax léegi lan ngay tëjee nii. waaw lu may tëjee rek mooy jox gars yi rendez-vous ñaari dates yi. les deux dates historiques. celle de 19 octobre 2024 muy gannaaw suba di samedi. ca Arena bu Dakar. muy Dakar ca Dakar Arena. waaw. na ko ñëpp teewee na fees dell. dañuy def démonstration de force wan gars yi na leen duñ seen morom. fu ñu nekkoon ba léegi. tey la waalo gën a aay. beneen date bi mooy le 17 novembre 2024 élection législative yi. ngir ñu jox majorité le président Bassirou Diomaye Faye. ngir programme bi nga xam ne am na ko. muy vision 2050 pour le Sénégal. mu mën ko jëmmal. voté ay loi yoo xamante ni intérêt général lay nekk. uteeg loi liberté yi nga xam ne moom la Macky Sall doon voté lu. pour toroxal ay doomi aadama. pour nu mu gën a mën a yàggee ci nguur. waaye ñun suñu amee majorité écrasante. dafay nekk majorité boo xam ne dañ siy liggéeyal Sénégal. mu nekk intérêt sénégalais mais pas pour intérêt président Bassirou Diomaye Faye. ak son premier ministre. Ousmane Sonko. incha allah mais Az Abdallah. waaw affaire bi du deux dates de.
parce que le 19 bu weesoo dina amaat yeneen date ba le 17 incha allahu rabbi. donc nag saa bu gars yi wootee rek na ñëpp a teew incha allahu rabbi. jaajëf Ousmane jërëjëf waay. merci.